bu fekkee vidéo yi neex na leen nga bës j'aime bi, bu fekkee abonné go nga bës subscribe, après nga daal di bës touche de notification bi ngir nga mën a am bépp vidéo buñ yees buñ dugal. Jaajëf. Salut chers membres, abonnez, continuez-vous davantage, abonnez sur BFB officiel. Tey les producteurs du groupe BFB officiel ñu ñëwaat àndaat ak yéen comme ni ñu ko baaxoo di defee ci li ñu naan question et réponse. Suma gaay tey nag mën nañu wax ni vidéo bi du gudd ndax dañuy def ñi répondre benn question boo xam ci ni suñu benn abonné moo ñu ko bindal ci commentaire moo nekk nan ngay def ba dindi publicité yi nga xam ci ni day daw ci vidéo yi, c'est-à-dire les pubs nan ngay def ba dindi ko ba nga xam ci ni dootu daw, c'est-à-dire mu lay indil ay vidéo nga dugg benn application mu lay indil vidéo yéen ma gën a xam les gars. Suma gaay comme des fois da ngay montage surtout ñu montage wala ñu dugg ci application mooy loolu boo enregistré rek da lay indil ay publicité les gars. Suma gaay dañ leen di wan certaines applications yoo xam ci ni day indi publicité comme supposons ñu dem ci Pixel Lab xam bi benn application montage photo la yéen ñu gën a xam. Suma gaay on est bien arrivé boo egsee fii ba pare nag nan ngay def ñun dañuy essayer mel ni kuy montage benn photo. Suma gaay comme nañ essayer mel ni kuy montage benn photo, après on va essayer lii amul solo dañ leen wan rek ni leen comme application bi day def ay publicité les gars day indi publicité. après nañ supposons ñu enregistrer nañu bës enregistrer après ñu bësaat xool ba. Suma gars yi kon ni nga ko gisee rek day jékki-jékki rek daal di indi publicité su indee publicité xam nga yow da ngay génn nga daal di génnaan nii mu kon ne ci application bi les gars xam nga loolu coono la te dafay décourager loo ñu bari. tey nag les producteurs du groupe BFB officiel lii lañ leen indi di leen wan nan ngay def ba dindi lii nan ngay def ba dindi lii. application yu bari da koy def même bii da koy def bii nii day def yooyu yëpp bii da koy def bii nii da koy def bii tamit da koy def même Pixar et cetera application yu bari dañ koy def. application yëpp mën nañu wax yëpp dañuy am ay publicité teew da ngaa bëgg a dindi publicité yi, c'est-à-dire yow booy def dara nga bañ dara déranger la nan ngay def pour loolu mën a ne da ngay dem ci YouTube. su fekkee nag yow mii di seetaan yow yaa ngi vidéo bii ngay seetaan nii comme ça supposons vidéo bii may indi moom nga nekk di seetaan nii les gars boo ñëwee nag bul fàtte abonné soo bindee BFB officiel ba pare mais su fekkee yow mii di seetaan yaa ngi ci biir BFB officiel dañ la ñaan rek nga daal di abonné seulement après nga activer cloche de notification bi pour lépp luñ dugal rek nga jot ci les gars. boo ñëwee nag mi ngi nii comme yow instant bi jàppal ni yow vidéo bi nga xam ci nii moom ngay seetaan moo nekk nii vidéo bii ngay seetaan moo nekk nii supposons yow ngay seetaan vidéo bii nii day mel ne yow jàppal ni rek vidéo bii ngay seetaan. Suma gaay boo ñëw foofu da nga ñëw ba fii nga dem ci description bi foofu nga daal di bës soo ko bësee da nga ñëw ba fii ñu bindal la lien de l'application bi nag application bii nga war a télécharger après da ngay daal di bës lien bi bii nga daal di bës mooy fu bële fii les gars vidéo bii nii ngay seetaan am na ko. vidéo bii ngay seetaan nii am nga ko da ngay dem ci description bi rek nga ñëw bi ci kaw fi ñu bind la lien de l'application après nga daal di télécharger lien bi les gars. Suma gaay gannaaw ba nga bësee lien bi ba pare da lay diriger directement ci Google Chrome. su fekkee yow da ngaa yor Samsung mën laa diriger tamit ci navigateur Samsung bi nga xam ci ni internet la yéen ñu gën a xam les gars. bu ñëwee fii nag da lay bindal voulez-vous télécharger application bi. Suma gaay après da nga bës télécharger ngay daal di bës télécharger ngay daal di bës soo bësee télécharger ba pare affaire bi day commencer
ñëw les gars day commencé ñëw mais su fekkee yow télécharge nga ko pare da ngay génn soo génnee ba leer na la ex na ñun télécharge nañ ko ba mu ex ba pare dañoo bañ temps bi guddi moo ñu télécharge ko woon da ngay dem mooy ci suppose nga dem ci Google Chrome ngay daal di moo gën a gaaw nga dem ci Google Chrome boo demee ci Google da nga ñëw ci mooy les 3 points yii ngay daal di ñëw bu ñëwee les 3 points da ngay dem fi ñu bindal la téléchargement boo demee téléchargement tu vas patienter fii nag boo ñëwee li nga télécharge yëpp da nga ko fiy gis li nga télécharge lépp da nga ko fiy gis si bii ñun lien bii lañ téléchargé woon après moo nekk ci kaw moo lañ mujjee télécharge teg si na ba pare les gars après da ngay bës télécharger après nga dugg ci après nga bës installer les gars soo installé ba pare ñun application bi wàcc na application bi léegi installé nañ ko pare moo nekk nii soo installé pare suma gars yi nan ngay def da nga ñëw bi ci application bi nga daal ci dugg boo ci duggee lii la lay indil après da ngay def activer fii ngay activer la protection est désactivée c'est-à-dire yow boo ñëwee fii la protection est désactivée c'est-à-dire da nga koy activer fii nga daal activer soo ko activer dañ la indi dans la veuillez patienter c'est-à-dire nga daal di xaar soo xaaree tuuti da ngay xaar après fii nga bës mooy les 3 barres horizontales yi nga daal di ñëw soo ko bësee ba pare gis nga da ngay gis ni yow sa protection est activée suma gaay protection bi activé na c'est-à-dire fi bind na la annonce bloqué bind na la tracker bloqué ay menaces bloqué ay trafic sauvé suma gaay application bi dafa am solo même képp ko xam ci da lay jëm a pirate da koy bloqué automatiquement yaa ngi bind na la ay trafic sauvé lépp da lay menace bloqué lépp da lay daal di sauvé les gars suma gaay bu am solo ngi kon léegi dañuy def test on va faire un test pour vous donner raison les gars après nag fii boo ñëwee da nga jëm ci Pixel Lab ñun fa nekkoon muy nuñu publicité yi supposons image baa ngi nii léegi dañ koy enregistrer xool ba xam ne dañu indil pub ba xam ne dañu indil publicité suma gars yi instant bi dañuy def test dañuy essayer enregistrer image bi xool ba xam ne dañu indil publicité c'est-à-dire les pubs ba xam dana ko indi après dañuy enregistrer après ñoo di bës enregistrer l'image après ñoo di bës vers galerie suma gars yi enregistré wu na est-ce que gis ngeen ab publicité gisoo leen benn publicité buy daw ci application bi les gars ñu leen di wax ni application bu am solo même bu nekkul lii kese da lay protéger lu bare suma gars yi mais nag su fekkee doxut da ngay taal sa VPN ndax force VPN bi connecté ci application bi les gars ñu wan leen suma gars yi application baa ngi nii gis nga lim la bindal ñun xoolal mu ni la annonce bloqué 71 annonce c'est-à-dire nee na la moom bloqué na la 71 annonce yoo xam ci dafa waroon dikk sa téléphone di affiché moom bloqué na ko tracker bloqué tamit bloqué na ko suma gars yi ay menaces moom bloqué ko ci dara mais trafic sauvé na la lu tolloog 1,1 mot c'est-à-dire lii lu am solo la suma gars yi bu leen ko caaxaanee les gars boo ñëw fii boo ko activé nu nga ko activé wu da lay indil option 1 pour nga taal sa VPN da la koy indil automatiquement ni la activer votre VPN boo ko taalee mu daal di dox les gars suma gars yi affaire bi méttiwul ngeen di conseiller képp koo xam ci nii da nga am ay menaces c'est-à-dire nga bëgg ko bloquer tu peux utiliser cette application parce que elle est fiable les gars suma gars yi application bi nag vous ne le trouvez pas dans Play Store nekkul Play Store les gars vous le trouvez dans Google Chrome navigateur Google Chrome les gars suma gars yi su fekkee yow mii di seetaan da nga am benn question boo bëgg a poser tu peux le faire dans les commentaires ñun dinañ répondre toutes les questions possibles suma gars yi abonne like ñoo ngi leen di ñaan bu fekkee vidéo yi neex na leen nga bës j'aime bi bu fekkee abonné go nga bës subscribe après nga daal di bës touche de notification bi ngir nga mën a am bépp vidéo buñ yees buñ dugal jaajëf